émergence dañ ko wax ci wàllu esprit waaye dañ ko wax ci wàllu liggéey. amoo ministre bu aw ndomba am. yéen amu na ministre ndomba. man de xaw ma ko. nga sàkk pexe ni ngi ni si waroon na laa fekk nga nekk ci voie émergence xam nga noo émerger. wut say ndomba teg fii ay ndombay góor teg fii ay ndombay jigéen. xanaa yaay bind xaatim ba. ndomba bu ci nekk nga bun ci farmori bu laal falaate mu bu laal jàllala taa. de sama yaay ji wana la ma tay di la yow mënoon noo dimbale si génn suñu yëf ngir yàlla ak yunti bi yow ba ñu triande ba léegi laa génn ci yow. ay ponkalu góor yi doon yéen ngeen ne man ngeen di defal da ngeen koo yàq. dinaa wooyu sama nijaay mu ñëw lijjanti leen si nii wala ca naa. waaw nay neex wooyu ko. Yumpaañ est-ce que xam nga ne damaa nar a xaru. lu xew. Yumpaañ gis nga li nga jàllaate nii. xool seen bi nii dama ko oyofal rek. man dama yaakaar ni sama nijaay daa bëgg a dox léegi. waaw nan lay amee ku mel ni yow. di génn ca mbedd ma di wuti leneen. man ne ndomba laa bëgg. ndomba. waaw. ay yow yaa bëgg ndomba. waaw. laa ilaaha illallaah yow ba ngay génn ci koñ ba waa mbedd mi gis na la. lan moo nekk ci man. cim xale yi xamuñu ko cam yaa ngi ma jox l'enfant noir jigéen ju baax nii la war a mel fu mu toll yaa ngi jox ñuulaayu kaaba ga xoolal nii bëta imen dafa mel ni xale yi jàng nuyu soso dëri ginaar yaa ngi fi ma teg dëri xar yaa ngi fi ma teg dëri bëy yaa ngi fi ma teg dëri muus yaa ngi fi ma teg tànnal der bu la neex ma defal la ndomb nga defal ko dëru bay. ndomb bi ci kanam nga ko tëjee wala ci ginnaaw xanaa su ma ko bëggee takk yaay ñëw takkal sil ma ko ndomba ci tëjukaay bi ci kanam lay nekk. ah ci digg bi waaw ci digg bi. man kankunkan boobu ma fay waxam. Yumpaañ bu def li ma gënal te ma xamal la nag la ca nijaay yëpp jarbaata koy jël. ah. waaw. nijaay am na lu ne si moom lu baaxul de. nijaay di tàggu mbaar lu neex. waxaa bu say bal jeexee sax nga neex mais moom mënu neexul. barki yonent bi tey ngay xam ne ñun jarbaat yee neex barki yonent bi dina mel ni bañ ne Sonko jaaral nii mu ne nii laay jaar. ah ndomb man normal. waaw yëkkati sol fii la war a tegu. Isayno. bis bu ñaaree di nga xam ne yàlla dégg na làkk bu nekk. mesure bi daa doon jël déwén set la. ki yow man naka jekk ba ma déggee biir bi laa xam ne yow mii la. waaw déet jote naa gone yi ñëw wax ma. waaw ñëw naa fekk xale yi waxtaan. ci njëwee yow yaay jël am cóol def ko sam xol jàkk ji mënatoo faa julli ndax am cóol ñu ne deete waaye nga teg ndeer bal la ropp am cóol moo xamante ni danga ci ëpp ñaari peeg bii xeexal ko mu wàcc kee bokk sama. si nga bëgg a jaay ma jàkk ak may sax joor ay waay ay nga ci laa dëkk bi man ci laa dëkk amul lu romb fii xamul lu ma bëgg nag def leen ko en sourdine incha allahu rabbi seen problème dinaa ko lijjanti man ah kay dinaa ko gérer ba ci natt bi bu noonu naa ne ndoxum jam dinaa ko lijjanti. comme yaa ko rek baax na. maa ko encaissé.